Ndumbe ma femme kon ni nga def tay nii de laa def nijaay te di ko xeeb. sañse nga de ba def sa petit sac noonu. J'adore I love you. I love you too nijaay. yow it de korité démb bi li nga sañse wàcce nga koñ bi ba zéro. yaa nekkoon ordre du jour de sa sañse bi rek lañ doon wax ci koñ bi. Ah bon pourtant dama ko oyofal rek de bañ a def yaramu neen rek. yii sa 3 pièces bi démb foo tourné Souloukhou. gis nga loolu nag mooy dagg xolu ñoom alaaji dénk doo ak xaal yi. gis nga ba ci imam ak chef de quartier li may sañse daf leen metti. kon de dinañu dee yow loo soo dalay jàpp sa taay moo tax. voilà Ndumbe merci yow yaa ma xam man gàttuma njooluma ñuuluma xeesuma sama taay ak sama teint ci digg bi la nekk. alaaji Souloukhou nag dangaa ñuul dangaa gàtt Ndumbe dafay bañ nga mer rek. waa nijaay waa xaaral ma dugg ci koñ bi baalu ji àq te ñoom. ah bon dangay baalu ji àq. waaw kay ñu demaale ci buntu kër gi laa jëm damay fexlu. waaye kii du Jackson yow Jackson biiru maafe nii nga may rombee lay daw. Bonsoir Alaaji Souloukhou gisuma la woon je t'avais pas vu. waa foo jëm nii ak say daw yu metti. Maïga je vais au Maïga. Maïga moo tax ngay daw nii. Le ramadan est terminé koor gi jeex na dama namoon Maïga. lii de Sénégal rek la am. korité démb xëy dem Maïga. xoolal waxal Modou Maïga suba dinaa jaar. namm naa pomme de terre ak spaghetti ak tutu mayonnaise. Ok je lui dirai seulement bon appétit Souloukhou. Bon appétit mon ami Jackson biiru maafe biiru tiga dege biiru dëxin. allo waaw patate chaude. Ndumbe génn léegi moo tax ma woo la. le soir 20h dinaa reer si. lan ngay togg ginaar. wax nga dëgg toggal pison. ak korité gi moom doyal nañu ci ginaar. xoolal maa ngi lay envoyé 20 000 francs nga jënd 3 pigeons ak li muy àndal yëpp ah 20h dinaa ñëw inshallah. ok à ce soir ma patate chaude bisous. ii ci Burkina Faso oh. poco coo. ah dangaa muuma wala dangaa déggatul olof. kii xaali dafa am ay pigeon yu ma bëgg a jaay ñoom laay bisu noonu. patate chaude bi may dégg nag. ah pigeon yi ñooy lekk patas bu tàng. dañu ko bëgg. fan su Souloukhou nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de Souloukhou la tudd. dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de Souloukhou bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages. vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé. looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex. en attendant saison 2 Souloukhou bi di agsi parce que saison 2 Souloukhou boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ne day toj.